amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. voilà mbokk internet yi comme ni ngeen gisee image yi noonu tey jii ginnaaw voté bi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal fi nga xam ne moo di ci Touba foofu nga xam ne moo di ci Touba mosoo bi nag tey jii dañ faa daje ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly nag tey jii mu ànd ak ab délégation bu takku ñëw foofu ci bureau de vote yi nekk foofu waaye nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké demoon fa nag ngir nemmeeku wala itam saytu bureau de vote yi nga xam ne moo nekk foofu waaye gis nañ ne dañu fa daal dajee ba itam coow lu bari amoon fa ba ñi nga xam ne sax ñoo takk der ñoo mujjee annoncé mbir mi gis nañ ko noonu gars yi dañoo naroon a sànni li nga xam ne moo di ab gaz lacrymogène parce que jàpp nañ ne coow naroon na fa am moo tax gis ngeen noonu gars yi di annoncé pour gars yi mën a dem. am na équipe bu fi ñëwoon boo xam ne dañoo tànn nit ñi di leen neexal di leen jox xaalis naa leen voté leen ñu daw ba ñu seeti si Thioro di ñëw lañ daw bi ci si Thioro di ñëw lañ daw daa dem seen yoon. ay ñooñu man ci xoj bi doon dëkk ñu bari fi leen dëkk xaalis xam nañ leen bu baax ñàkk jàmm lañ nekk parce que ñàkk jàmm moo ñu pett nguur gi mooy ñàkk jàmm opposition waaw ba ñàkk jàmm rek amuñu jàmm amuñu salaam. bala ñoo tëj bureau de vote yi ñëpp dañoo voté parce que xam nañ ne fii nii Pastef moo moom base bi loolu la ñu bañ ndax nit ki boo koy changé lieu de vote am da ko koy wax fii ba 22h gaa yi ñu 22h fii la ñuy fekk waaw fii ba 22h fii la nit ñi toog dinañ voté vote yi ba mu normal parce que xam nañ ne base bi ñoo ko moom nit ki boo koy wooteloo di ko changé loo lieu de vote am da ko koy wax mais amul benn avertissement joxuñu ñu benn avertissement ay naafeq ay sàcc ñoo fi ay corrompi te fii ñun ñoo ko moom